asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julit yi bokki taalibe yi bokki téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun dañu seetaan amaat nañ mbégte di taxawaat fii ci Daaru Salaam bokki Barga ci tool yi nga xam ne Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad jàmbaar ji at mu jot dana ko liggéeyal lislaam su noppee mu teg ko ci loxol rakkam di jëwriñam di Serigne Amsatou Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad ngir mu baddile ko jëm ci wàllu bàcc ko ak jëri ko ak roñgooñ mi ak dajale ko loolu nag at mu jot suñu koy def dana ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ay jëwriñ lañ ci biir yoon wi waaye di ay taalibe Serigne Touba bokk ci njabootu Serigne Touba gi te déclaration bu njëkk bu mu waxoon ne yoonu murid wépp laay woo waaye rawatina kër Cheikh Mahamadul Fadal ak kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ñi ngi toog ak Serigne Abibou moom Cheikh Mahamadul Fadal Serigne Sidi Mbacke imam moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke Serigne Alhaji Bousso moom Serigne Ousmane Bousso feggoo ak Serigne Falilou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Sidi ci tool bi moom Serigne Amdi Yacine Fall moom Serif Assane Fall moom maam Cheikh Rahima Fall ñoo ànd ak waa Lambaye ñi njabootuk sëñ Thierno Diouf ak sëñ Aliou Diouf gi ñu bokk teew nii ànd itam ak waa Jasaaka njabootu ko Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba ak seexi yoon wi ñu fas yéene yëkkati wat ay kaddu ginnaaw bu ngeen jàkkaarloo ak liggéey bu am solo bii nga xam ne seen ngeen rajo bi ñu ko ŋàbbu fi ñu ko dóor fasaale ci murit yëpp muy liggéey boo xam ne liggéeyal Serigne Touba la moo tax dañuy yëkkati kaddu gi jox ko Serigne Habibul moom Serigne Mouhamadul Fadal mu yëkkati ci ay kaddu ngir le 10 incha allahu rabbi décembre di ajuma murit yëpp mën a fanaan si Daaru Salaam bokki Barga ndax ñu jëlee fi njëriñ kon ñu taatan kaddu yi ci bàyyi ko ci Serigne Abibou. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati sallallahu tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki julli yi bokki taalib yi jàkkaarloo ñun ñu teewlu ñu ngi leen nuyu turu suñu kilifa gi ñu àndal mu Serigne Amsatou turu Serigne Sidi Mokhtar mu Cheikh Abdoul Khadir turu njabootu Serigne Touba gépp teew nañ fii daaw da nga si daaw ñu ngi fi teew di wax alhamdulillahi rabbil alamin xam ñu teewoon teewatu ñu yàlla may ñu teew fi ren ñu ko taxawoon daaw ñu taxaw ko yàlla ko yàlla defal ñu def ko ay jiw yu bëri bëri te wuy si woote bi nga xamee ne kenn ci ñun da koo woote te jëbëru Sëriñ Tuubaa damay wax ne ma amrunaa illaa waahidatun kalamhil basar kon bu wootee ñëpp li ñu war a jóg ànd moom ci liggéey bi xam ne ko Sëriñ Tuubaa liggéeyloo jàppale ko ci liggéey bi ba mu am ci ndam ñu yow murid yëpp bi ma ñëw rek ci yoon yi maa ngi jokkoo sama kilifa Sëriñ Abo ma wax ne ko yow laa àndal mu ne ñu ne siyaare baax di leen siyaare di siyaare Sëriñ Sidi wax ne ko mu sant ci lool bëgg ci lool joxe ci digal moom itam parce que yéen ànd ko yéen tàmbali bi ba ci mujj incha allahu taala ñu ñaan dugg ci bismillahi rahmaani rahim ngeen ci alhamdulillahi rabbil alamin tey ñaan ko fi ñëw ku bàcc ab doom wala ak gooñ wala nga for ko fi wala nga dégg ci dara suñu boo def ko muy suñu njëggal ak fii fañ jëm te Sëriñ Tuubaa nangu suñu taalibe nangu suñu jëf te jëf Sëriñ Tuubaa dara réew lii rek mooy wan ne Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam la am boo xoolee daanaka jeunesse bi ñu ëpp ci àdduna si mu yoon yi bi ñëw lépp dañuy ay yoon nit ñaa ngi ñëw te lépp ay xale yoo xam ne ay ñaar fukki at jàpp fa ne at kenn ku ci am juróom fukki at bëriwul sax kon loolu moo ne ñun Sëriñ Tuubaa continuité la ñu ñaanu yàlla kon lépp mi ngi nangu yàlla ñu ci bokk ñu koy nangul liggéey bi tey woo bokki taalib yi njëboot ko Sëriñ Tuubaa gépp li tàmbali ko Sëriñ Moussa ki Cheikh Moussa Cheikh Mourtada wa ci kër Cheikh sama fajjaba ko soxna Maymuna ak njabootu bandu bana gépp ak waa kër Mahamad Maram ñëpp ak yoonu murid yëpp Moussa bi yeeg afi yeeg mbaakul yeeg lambay yeeg penk jolof yeeg fu waay jógee rek ci àdduna Cheikh xaw maxriban simaane wa jënuban ñëpp ñu ne woo te ñaan ku teew rek yàlla na yàlla fa saajo suy am sañ sant baax di la gërëm ndax dimbali ñu képp tax nga wooñu ku la liggéey loo moo la nar a añ loo ku ne kaay liggéey Sëriñ Tuubaa da bëgg naa dimbale kon nañ ñëw da suñ bi waxo yaa àll bari yaa àll bu fa jul bari bari saqay bu wootee géej gi wootee jéeri ji loolu ñu koy am nañu koy déggee jéeri ji bu koy woo mooy ñi nga xam ne xamuñu dara te bëgg rek moo la indi géej gi bu koy woo ñi xam ba jeexal téere yi xam ne mën nañu dara ñoo la woo kon nag bari saqay mooy kii texe ku bëgg a tabee wala nga am texe ñëw ci Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi kon ñu ngi leen woo yi ñëpp bu kenn des bu kenn amulay ku mënta ñëw na nga teewal ku mënta teewal na nga teewal ndax yoonu mu ñaq ñuqi la ak ñukk ñaq ñuqi ñukk ku mën na ñaq na nga ñukk di may ndox ñu naan ku mën na nga ñuqi jox soo àll ab gasoil baax na oto yu koy sa baax na oto yu may ndox baax na muus ndox yu sedd baax na ay miskit baax na ay caaf ay togg ceeb yu waaye man rek na ñëw sotti ko ndax dañuy wax nomb sotti soxla bokk kon ñun ñëpp ñu ne woo ñun nag ñuy jox ndigal képp koo xam ne suñu soppi nga wala nga bëgg ñu ngi Sëriñ Tuubaa te bokk yow pas-pas ñu ngi woo ci liggéey bi di ci woo sama bokki bopp yi nga xamante ni naa moom bokk ñu liggéey muy Tuubaa ci kanam ñëpp lañ jóg ñu ànd see ñu wuy si liggéey bi te jàpp si am si ba am ci ndam ndax ñun li lekk ànd ci ak moom kon ñun lekkoon ci ànd ak moom kon sëñ bi ñu ngi ñaan yàlla na ko sëñ bi yàgg sant nga yàgg ñu ko sant ñu ànd ko yow
te moom ñu def ko ay at yu bëree bëri te maanaam liñ ci yaakaar ci Sëriñ Tuubaa ci moom di ko def sëñ si te xam Sëñ Abdou Lahad moo la boole Sëñ Tuubaa te moom nekk Sëñ Abdou Lahad li ngay wut ci moom yàlla na ko yàlla defal Mbàkke te ànd ko yow yàlla nga ci am ndam yaa nga am ci ndam sax da nga am ci ndam ba noppi ñi moom ku jàpp doo dem ku jàpp doo dem waaw kon ñu ngi woo jinne yi dañ ñëw waaw ndax sëñ bi nee na bi ta'allaqa llaziina aslamu min jinni hasibuhum nasu képp ku di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan jinne yi sëñ Bamba mooy sa sëriñ kon jinne yéen na nga ñëw waaw war nañ leen Sëñ Tuubaa woote na nga ñëw góor a jigéen maa ñëw salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh kon ñoom ñoo maase bàyyee ko seen kaddu sëriñ bi nag dégg nga lam wax nee na jinne yi ñoo jébbalu ci sëñ Touba liggéey bi it sëñ Sidi bëgg nit ñi jariñu moo teg ko ci loxol sëriñ Amsatu Amsatu itam la way juróom bu baax waxoon na dama la ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal moo tax mu woo àdduna bépp ren nag sëriñ Abibu nee na waxuma la nit ñi waaye jinne yi sax nañ ñëw kon sëñ Fallou waajalal jinne yi fu ñu leen dalal te xam ne incha allahu rabbi ajuma bu jinne yi ñëwee nañ for gerte gi sëñ Amsa nee na nag bu jinne yi ñëwee nañ for gerte gi waaye bëggut a gis benn doom ci ka àll bi kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.